أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo muy Mak TV 66 92 di ñaan ngeen abonné ndax ñu bokk ak yéen yiw wi ñu ngi ba tey ci seen jàngalem l'islam li ko tàmbalee lundi ba vendredi chaque jour ñu ànd ak yéen ci benn téere ñu àndandoo jàng ko talaata bu jot ñu ànd ak yéen ci taarixul islam xam ngeen ne sunu première leçon moo nekkoon bilaadul arab ñu waxoon la leen shibhu jazira mboolem arab ci jamono ji ñu nekk nii fala bawoo waxoon leen dëkk yi nga xam ne si na ñoo nekk ci biir limal leen ko. Sunu deuxième leçon nekkoon makkatul mukarram ñu waxoon leen ne leen makka dëkk la boo xam si ne mi ngi ci xijaaz waxoon leen dëkk yi ko wër yépp macha allah ban ci jógee ñu ñëw ànd ak yéen Xurays waxoon leen ñaari giir yi nga xam ne si ne wala ñaari famille yi nga xam ne si ne famille yi mag lan ca nekk ci biir Xurays banu Hashim ak banu Umayyata ku ci ne ñu wax la lan moo nekkoon sa mission ci jamono yooyu ban fa jógee ñu jàng ak ànd ak yéen ak ci yéen Yasrib te mooy Madinatul Munawwar ak fan la nekk ci côté Makka ñu leen waxoon na leen boo la ñëwee ba Makka sa côté càmmoñ fala nekk su ko defee ñu waxoon leen tamit ñaari giir yi nga xam ne si ne ca mooy Aws ak Xasraj nga xam ne si ne ñoom ay noon lañ woon xeex ak xuloo rek moo nekkoon seen mécc su ko defee tey jii ñu fas yéene àndandoo ak yéen jàng aamul fiil mooy atum ñayya li tax ñu tudde ko atum ñayya di ngeen ko xam boo leen àndee ak ñun ci suñu leçon bii xam ngeen ne at bu jot comme nin ko miine di gis chaque année jullit ñi dañuy riir wuti Makka dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn buur bu ñuy wax Abu Raha ba mu gisee jullit ñi di dem Makkatal Mukarram di ziyaara ji loola metti ko ndax gis na ne at bu jot mbooloo mu baree bari dañuy dëmmal Makka jublu Makka dem ziyaara ji Kaaba ga ziyaara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu metti ko mu bëgg moom Makkatal Mukarram bëgg yilif Kaaba gi loolu tax mu togg ko bom ñor togg ab armeem ba nga xam ne si ne ñor na fas yéene nag dem màbb Kaaba gi fas yéene yilif Makka loolu xew-xew boobu insha allahu taala mu doon bëgg a jàng tey moo tax mu ne araada gis na malakul xabashiya président malak mooy buur nag heure bii moom mu ngi ko doon wax fi ne nii jamono mooy président donte nag am na wuute tuuti waaw buur moom du wàcc xanaa mu dee président moom day wàcc wala fi ne ni Afrique Maroc rek moo fi am buur Maroc ñoom buur lan am waaye Sénégal président lan am malakul xabashiya bëgg na an yaftaxa makkata mu moom Makka nga yaftaxa mu ubbi Makka waaye da nga naan an yaftaxa
mu moom makkata makka waya demal kaabata mu màbb kaaba gi lim bëgg da doy na waar yilif makka màbb kaaba gi fa arsala mu yónnee ilayha ca makka jaysan armée kabiran bu rëy fiihi nekk na ci biir armée bi filyatun ay ñay kathiratun yu bari armée bu am ay ñay loolu yéeme na indi militaire yi indi maqdoom yi indi fett yi indi yooyu yëpp boole ci ay ñay yu bari waaw loolu ku tàppet nooy def fas yéene nag wuti màkk fas yéene nag daw dem fan makkatal mukarram màbb kaaba gi jële fi kaaba gi moo loolu ndax dana sotti suñ bëggee xam ba xam dana sotti wala déet nan teewlu bu baax mu ni walam yakun ca nekkul al arab fi xijaaz ca xijaaz arab yi nekk xijaaz xadra aw di gis filyatun ay ñay tuxaatilu ñuy xeex fil harbi ci xare arab yi miinuñu ay ñay yoo xam ne si ne dañuy bokk ci xare arab yi miinuñu lool ay gileem sax daan ko gis waaye ñay ci xare arab yi miinuñu lool moo tax ma ne walam yakun te nekkul al arab fil xijaaz ci xijaaz xadara aw di gis filyatun ay ñay yoo xam ne si ne tuxaatilu fil harb day xeex ci xare ñàkk gën ko ñàkk a xam ak ñàkk gën ko ñàkk a miin loolu moo tax ñu tudde ko lan atum ñay moo tax mu ni fa sammuhu ñu tudde ko zalika al aam at bii mooy at boobu aamal fiili atu ñay xam nga yaa ngi dégg Sénégal ay jamono tuddoon atum njéeréel xam naa ne booba ñu bare bari ci yéen judduwul booba sax yéen juddoogu leen atum njéeréer at la woon moo xam si ne njéeréer dañoo bari woon lool Sénégal njéeréer xam ngeen njéeréer la mooy soccat ay soccat ñoo ñëwoon jamonoy nawet lekk mbay mi yëpp ndeysaan di mbay fekk dem ko àll bi lekk mbay mi yëpp nga xam si ne ay avion lañ wutoon di rey soccat yi at moomu atum njéeréer la woon danga koy dégg atum nangam waaye nag arab yi comme que xamuñu lool miinuñu lool moo tax ñu tudde ko atum lan atum ñay lamma raa Abdul Muttalib bun Hashim Abdul Muttalib ba mu gisee te xam ngeen Abdul Muttalib Abdul Muttalib mooy maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu nekkee maamam moo jur Abdullah moo jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sët la kon maam la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Abdul Muttalib ku ko jur Hashim ba mu gisee juusul Habasiya ca mooy armée Habasiya tu xaadiru Makka ñu wër Makka waaw ab armée bu jekki-jekki na chef ci sa kanam te yow préparé wu yoroo dara yoroo benn ngànnaay ñoom ñu ngànnaay yu ba dëgër ñëw na sëg sa kanam nooy def moo tax waa Makka yëpp jaaxle waaye nag Abdul Muttalib moo nekkoon kilifa gi bi loolu amee mu wóor ko ne amul benn armée wala amul lenn loo xam ne mën na koo def pour jàmmaarloo ak ñii pexe jeex na mu ne leen nag xam ngeen lan la ku ci ne foo xam na nga fa dugg
dem leen ca montagne yee ngeen làqatu leen ci montagne loolu la digal nit ñi moo Abdul Mutalib armée bi nee na suux ci sa kanam ñoom pare nan ci yow pare woo daw ca benn tànk am na yoo xam si ne xarul la yow kii wàcc na bett la yor lépp yor fet yor fital yor lépp yow yoroo sax yat paaka sax yoroo dara ngay na ngay riste comme que ñoom am nañ kilifa te Abdul Mutalib moo nekk seen kilifa mu di leen dem leen ngeen làqatu ci fële ca doj yi war Màkka dem na ngeen làqatu foofu moo tax mu ne lamma raa ba mu gisee Abdul Mutalib bun Hashim doomu Hashim al juyush al habasiya armée habasiya tuhaadiru Màkka ñu wër Màkka walam yakun te nekkul fii Màkka te ci biir Màkka juyushan ab armée boo xam si ne tudaafiu day défendre anha ci Màkka amara digal na annaasa nit ñi bil tijaa'i ci ak lan ci làqatu bil tijaa'i ci làqatu ilal jibaali ci doj yi montagne yi allati ñi nga xam si ne xawla Màkka ñi ngi ci ñoo wër Màkka mi ngi jaaxle xamul lu leen jaaxal waaw bu fekkee ne ñoom yëpp doonoo dem bàyyi kaaba gi noonu te ñoom màbb kaaba gi moo leen tax a jóg waaw nan lay demee Abdul Mutalib mooy sunu kilifa nee na dem leen ngeen làqatu te kaaba gaa nga ne gaa yi kaaba gi leen bëgg a toj ñu ne ko waaw ñun dañoo jaaxle waaw ñun bu ñu demee làqatu ji yëpp daw kan mooy lan aar kaaba gi kan mooy aar kaaba gi moo tax mu ne ko walamma saaluhu bin ko laajee wa man yudaafiu an baytillahi kan mooy aar néeg yàlla bi anil kaabati bi nga xam ne si ne moo ne ci kaaba gi mu ca mooy kaaba gi rek kan mooy aar kaaba gi ndeysaan boo leen demee ci xilaas Seydi Xaaji Malik ca buntu juróom bendal ndeysaan wax na fa lu yéeme laaj la de kan mooy aar kaaba gi bu nu demee Abdul Mutalib ku am tawxid la ku gëm yàlla la mu ne inna lil bayti néeg bii ca mooy néeg yàlla bii rabban am na buur yaxmihi moo koy aar yàllaay aar néeg bi moo ko moom suñu borom subhanahu wa taala moom néegam mooy aar néegam na leen bàyyi yàlla te ñoom dañoo déclaré xeex guerre parce que kaaba ku ne xam ne yàllaa ko moom yow nga wut yow nga doon buur doon président am doole rek daal ni kaaba gi moom dama koy aakimoo ak Màkka te kaaba gi néeg yàlla la na inna lil bayt rabban néeg bi am na buur ku ko moom mooy kan yàlla yaxmihi moo koy aar yéen a jàng alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil lu ci topp alam yaj'al kaydahum fii wa arsala alayhim tarmihim min sijjin fa ja'alahum ka'asfin ma'kul yéen a ko jàng saar woowu daa ñëw di nettali histoire bi moo tax mu ne wa arsala allahu yàlla yónni ala jayshil xabasi ci armée xabasi ci mooy armée bi nga xam ne si ne ñoo demoon bëgg na mabbu kaaba gi tayran ay picc yàlla ay picc la yoon picc la yoon de xam nga ñoom ay ñay la jar yàlla moo bari doole ay ñay lan yor ñay ak ay fetal ak lépp luy rey nit ak luy màbb kaaba ga xanaa kon liñ yor bari na yàlla yónni picc ama saw xam nga yàlla ñu yónni picc yónnul malaaka de picc la yónni picc arsalallahu
armée xam ngeen armée Sénégal am na armée 4 avril da ngay gis ñu génn armée bi militaire yi génn oto yi génn lépp armée di lu toll na armée suñu borom yoon ay picc tayran ay picc yoo xam si ne tarmihim dañuy sànni picc yi ñetti xeer lañ yor ñetti xeer la picc yi di yor benn xeer ci benn tànk benn xeer ci benn tànk muy ñaar ak benn xeer ci sàll ci gémmiñ ñaari tànk yi tànk bu nekk dañ ci képp benn xeer bu tuuti muy ñaar ñu jëlaat benn xeer bu tuuti képp ko ci seen lan gémmiñ muy ñett ba pare nag xeer yu ndaw la yu ndaw riir xeer yi tuuti xanaa lu picc di képp ci tànkam xanaa war na man tuuti waa xeer yooyu lu ko defaree ban xeer yu ndaw yu jógee ci ban la picc yi ngànnaayoo laa ilaaha illa yow nga yor say ñay yor say fetal yor sa lépp picc moom yor benn xeeram bu tuuti bu ndaw fas yéene jàmmoor la yow yàlla ay picc la yónni picc yi yor ay xeer yu ndaw yu tuuti xeer yi mel dugub pepp dugub xeer yoo xam ne si nag ban lan ko defare ban moo tax mu ni tayran ay picc yoo xam ne tarmihim danañ sànni bi xijaar ci ay xeer saxiratin yu ndaw mintiin bàyyi ko ci ban araada allahu taala yàlla bëgg na an yuhlika mu alak yàlla day na bëgg a alak yàlla bu la bëggee alak amoon na benn buur bu fi nekkoon buur président bew fuy moo tax ku yàlla jox nguur na nga fexe ba bul gis sa bopp bul fëgg sa dënn yaakaar na yaa fi ne buur boobu dafa bewoon àggoon na ci mbewte ba dafa dem yàgg mu ni bopp or sax la bëgg bopp or waaye xam nga lu ko rey yoo moo ko rey yoo maanaam yàlla rekk fi nekk kenn nekk fi yàlla bëgg na alat arme bi nga xam ne si nag mooy arme xabasiya te mooy seen soldaar yi ay yuhlika biha mu alak leen aljunuda mooy soldaar yi allazi yi nga xam ne si ne yuxaadiru makka ñoo wër makka ba pare nag wa yuriduna ñu bëgg an yahdamu kaaba ñu leen màbb kaaba gi picc yi tiim leen benn xeer bu dal fii ci biir bi lay dugg génn ci suuf xeer bi bu waddee ci bopp bi lay dugg génn ci suuf la ilaha illallah ci bopp bi lay jaar dugg ci biir yaram bi génn ci suuf mooy fi ngay demee kabin fa la xeer bi génn soldaar yi ñu bari ci ñoom faatu ñu ëppoon ci ñoom faatu waa xam nga lu leen faat bi maradin al juduri xam ngeen maradul juduri fan yi yéen ngi dégg ñu naan am na feebar bu bees buy jóge ci nag yeeg xar yi yéen ngi koy dégg dégg ngeen ñu naan feebar bu bees ba ay picc lay ne picc yi day wàlle ci gola yeeg yooyu lay jóge mooy maradul juduri bi ma déggee ñu naan fan yi am na benn feebar bu am ndeysaan sama xel dem ci maradul juduri feebar bi ci ay picc lay ne mais picc bu toj day meneen day ñëw day jàpp sa yaram bi ñoom ñëpp ci leen faatoo fan hazama mu màbb waaw soldaar yi ñoo bëgg a màbb ñoom lañ màbb nag ñoom ñoo bëgg a màbb kaaba gi ñoom lañ màbb moo tax mu ne fan hazama mu gañe fan hazama mu màbb aljaysh alxabashiya
soldaaru xabasiya kulluhu ñoom ñëpp wa najallaahu yàlla sofe wa najaa mu sofe allahu yàlla makkata makka wal kaaba ak kaaba min a'daa'ihima ci lan ci seeni noon ñi noona woon kaaba gi yàlla moo aar kaaba gi musal kaaba gi ci ay noonam kon diine yàgg nañ koo xeex waaye tamit kenn du xeex diine ba pare am ci ndam kon su ko defee tey lii moo nekk sunu leçon tey ñu àndan ak yéen jàpp mbaxana aamul fiil araada bëgg na malakul xabashiya buuru xabashiya an yaftaxa màkka mu moom màkka wa yahdamul kaaba mu màbb kaaba gi fa arsala mu yónnee ilayha ca kaaba ga jayshan ay soldaar kabiran yu rëy fiihi nekk na filyatun ay ñay kathiratun yu bari walam yakun ca nekkut al arab fi xijaaz ci xijaaz qadra aw li gis filyatun ay ñay yu xaatilu yuy xeex fil xarbi ci xare fa samuuhu ñu tudde ko zalika al aam boobale at aamul fiil lamma raa ba mu gisee abdul mutalib bun hashim doomu hashim al juyush al xabasiya armée xabasiya tuxaadiru makka ñu wër makka walam yakun ca nekkun fi makkati ci makka juyushan ab armée tudaafiu anha bu koy défendre amara digal na annaasa nit ñi biltijaay ci làqatu ilal jibaali ci montagne yi allati yi nga xam ne xawla makka ñoo wër makka wala ma saaluhu bin ko laajee waman yu daafiu kan mooy défendre an baytillahi ci néegu yàlla bi anil kaabati ci kaaba gi xaala mu ni leen inna lil bayti ñeen la néeg bi rabban ab buur yaxmihi bu koy aar wa arsala yónni na allahu yàlla ala jayshil xabasiya ci soldaaru xabasiya tayran ay picc tarmihim yuy sànni bi xijaaratin ay xeer saxiratin yu ndaw mooy yu tuuti rek min tiinin bàyyi ko ci ban araada allahu yàlla bëgg na taala bu kawe bi an yuhlika mu alak biha ci ñoom aljunuuda soldaari alladina yi nga xam ne yuxaadiruuna ñoo wër makka wa yuriduuna ñu bëgg an yahdamul kaabata ñu màbb kaaba ga maata faatuna adadun kabir lim bu bari min al junuudi ci soldaari al xabashiya min al junuud al ahbashiya ci soldaaru xabashiya bi maradil juduri ci feebar bi wax maradul juduri fan hazama mu màbbo al jaysh soldaar yi al xabashiya soldaar xabashiya kulluhu ñoom ñëpp wa naja mu aar allahu yàlla makka wal kaaba ak kaaba gi min aadaihima ci seeni noon